Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yal na leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla mi nga xam ne moo am yërmande yal na yàlla yee sa yërmandeem ci ñoom ayca mbégte lay doon rek toujours ak contentement di leen wan li nga xamante ni mooy njabootu làmb avant pendant après combat actualité tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy yëmbal nee naa la boo nee yëmbal lamb dafa wis yëmbal muy dëkk boo xamante ni goxu làmb la léegi ay champion nekk fi ay révélation nekk fi ay xale yu am jom mën a bëri am wàll ci làmb nekk fi rawatina ki nga xam ni moom laa set si tey nee naa la le 15 go et salam moo ñu woo fële ci arène nationale ci diggante fils de Sadio ak ki nga xamante ne nii mooy bébé Jackson doomu Kër Mbay Fall bi waaye combat spécial bi dafa dox ci diggante jaay doole doomu yëmbal bi ak ki nga xamante ni mooy Pape Ngom bu Pikine ñu xool lan lay waajee li nga xamante ni mooy combat bi parce que li nga xamante ni moo ci des bareetul xam naa ci dernier réglage la ñuy toll ay ci mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ñoo ngi lay fay Feuz ñu ngi lay fay bu baax a baax di nuyu sa caméraman Souleymane di wax ne onze billah bisimilah ina wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi ñu ngi dellu di santaat suñuy ñaari waajur di ñaanal yàlla suñu papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge di ñaanal tamit xam nga yàlla woyofal suuf si kawam ak bépp mboolem jullit bu mu fa fekk waaw di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di nuyuwaat waa yëmbal encore une fois di nuyuwaat waa yëmbal waaw di nuyu àdduna ñëpp saada ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokk internet yi ba pare ñu gis daaw nga ñëw def sa dernière sortie digganteeg Abou Ndiassé ñu lay xaaraat tey nga ñëwaat dal ci ki nga xamante ni mooy Pape Ngom lan moo leen boole yi ñaar waaw Xaadim Ngom mën naa ni moom làmb moom moo ñu boole rek yàlla moom moo tudd ni dama war a bëreeg moom kon damay bëreeg moom quoi parce que man bi may dem arène nationale nekkul moom laa waroon a bëreel yàlla xam na ni nekkul woon sax sama xel keneen lañ ma waxoon biñ demee tamit ba foofu yàlla dogal ni comme moom lañ war a bëreel kon loolu dañ koy sante yàlla te dañuy ñaan yàlla may ñu ndam si kawam waaw di ko sant nag si ni ñu jëlee ba nangoo bëreeg ñun quoi waaw parce que amoon na lamb yoo xamante ni ci njaay doole ku def 10 combats 9 victoire yooyu moo gënoon a neex njarneem ne nañ dangaa daw laa ko de non du daw laa ko sax maam lu jot yomb la xëy na man ak moom suñu diggante sant dafa jot moo tax mu yomb woo xëy na ñooñu ñëpp yàlla dafa dogal jotagul woon ndax bi ma jugee si combat bi jox nañu lu toll ak 4 adversaire yàlla dogal antuwul xëy na kan lii la yàlla dogal pour mu antu damay ñaan yàlla ndam si kawam rek waaw. mais nan nga waajee koo xamante ni dafa ñëw def retouram ba pare nekk ci équipe bu mag macha allah ñu ne déeta waaye Eumeu Sène sa frère loo ko waajee. mais ñun it si équipe bu mag lañ nekk de parce que ñun yëmbal lañ dëkk. waaw kon ñun yëmbal si équipe bu mag lañ nekk waaw moom mi nga waaj ak ay mbokkam man maa ngi waaj ak samay mbokk na ma daan waajee rek ànd ak ñi ma war a àndal pare na ma daan pare waaw képp ku ma daan ñaanal tamit tàllal naa la loxo waaw si anam bépp quoi di ñaan yàlla ndam si kawam. noonu la dem état bi nga xam ne gis nañ ko sa digganteeg Abou Ndiassé dañoo gis da nga mel ni ku wàññi poids. waaw mais làmb ju ne ak ni nga koy jëlee rek parce que ñun moomuñu suñu bopp xam nga dafa am si ay loxo yu ñu nekk tamit ñoom it mënuñu leen liñ naan mënoo joxe bopp ba pare du rocc làmmiñ ñoom liñ bëgg si ñun rek ñun loolu lañ leen di defal xëy na ñoom lii moom mooy li gën si ñun kan dañ koy sante yàlla rek te bis ba incha allah rabi lépp dina leer quoi. est-ce que suivre nga sa adversaire parce que lim la rawee ci làmb bëri na.
waaw loolu mu ñu rawee noonu ak bëreeg ay champion pare doon champion loolu moo tax ñu jël ko te dañ ni làmb bala ngay doon champion il faut nga doon champion. waaw te combat bi suñu combat génn la quoi. waaw. nawloo woo sa adversaire de gis nañ signature bi passé nga sëfal ko doo fi dërëm duma la may dara sëpp ko rek nekk ci kawam Fall luñ la deey loo xam ne xamuñu ko. non nekkul pas nawloo sax parce que moom doomu aadama la fii kenn gënul kenn waaw ngëneel kere yomal xëy am lay feeñ moom waaw dañ ko jox cër bi moom si moom lépp mais amaana dañoo fay xaalis quoi kan bu signature jotee li si war dañ koy def ba mat sëkk mais bu jeexee nag jeex na ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi te sama grand bu baax la bu fekkee làmb ji dama ko see manque de respect benn maa ngi tuub di jégalu si loolu te xam ni làmb ja incha allah rabi man ak moom amul lu ma koy ñaan te amul lu ma koy jégalu. mais loolu fan nga ko teg amul lu ma koy ñaan amul lu ma koy jégalu doo ci dërëm lépp man maa ko fay def dafa mel ni da ngaa xeeb sa adversaire. nekkul cadre xeeb parce que dafa am si fu ma jóge am fu ma jëm te waa taxawaalu waruma si làmb quoi waaw loolu moo tax nag instant bii nii ma jot pour wane sama bopp. Eumeu Sène a koy indi de. waaw man loolu laay ñaan yàlla yàlla na ko Eumeu Sène indi. ma xam bu ma ko daanee waaw da moom dina ma mën a tàllal loxo. wala ko jege sax tàllal ma loxo. moom waa Pikine Eumeu Sène. waaw man loolu laay ñaan yàlla su ma daanee Xaadim. incha allahu rabbi ku jege Eumeu Sène dina ma tàllal loxo wala Eumeu Sène tàllal ma loxo. loolu doy na waar de. non doy jaar Xaadim Ngom ba daan ko. mais Xaadim Ngom lan la xanaa du nit. mën a bëre yàgg a bëre. waaw mais fii ñëpp a mën a bëree. fii ñëpp a mën a bëree. bëre moom da ngay mën lii kee mën lee kale mën lële. kenn mënul lépp. fii àdduna yàlla rek moom moo matal yàlla rek moom moo mënal. moom lu mu mën benn rek ñun mën nañ diisam toog di ko xaar te incha allah rabi la 15 dinañ ko wan ñun liñ mëne quoi. le 15 ngay tëggal ki nga xamante ni mooy jaay doole. heure bu duggee arène nationale nga ñëw rëkkal ko lu neex macha allah su fekkee mu neex su bëree mu neex looy waaj. ñu ngi waaj loo xam ne lii de si kàttanu yàlla waaye mbër dinañ xam ne jaay doole mii mooy mbër mi waaw mbëriñ ci réew mi yëpp mooy seen commando buñ ko gisee tooj damaa bëgg nag waa yëmbal yëpp génn ñëw jàppale seen doom autorités yi jàppale jaay doole waaw manqué nañ jàppale loolu nag gisuñu kenn te gars yi buñ amee ay bés jaay doole bii da siy jàpp di sonn seen i mbir kon combat bii dañoo war a ñëw jàppale ko waa yëmbal yëpp génn xam ni xale la daa nekk ci yoon mbër la dañ ko war a jàppale waaw Xaadim Ngom moom dina xam ni lépp dëgg la waaw waaw yow ñun yow ñun Cheikh Yérim mooy sunu maam ñun ñi tamit waaw ñun ñu koy tuusal waaw ay géwél pire lan waaw jaay doole moom ay ndaanaan la dëkkal waaw nee nañ géwél dafa am solo ci mbër surtout bu ko waree bàkkal te bis bi muy bëri nii dafa nekk bis boo xam ne dafay jouer ci carrière am bu baax loolu lay waaj nañ ko ci lépp baax yaa ngi fi lépp a ngi fi xam nga mbër bu lan moo neex ngay tëggal ku dégg koo xam ne nii boo yore sa galañ boo siifee mu xam la nga koy tëggal waaw moo tax ma ne jaay doole mbër du ko yab ki tëg mbër awu leen ne leen mbër du ko yab ki tëg mbër du ko yab billaay mbër du ko yab waaw mbër du ko yab xoolal mbër yi ci réew mi yaay seen commando buñ la gisee tooj tàccu leen lii mbër maa ngi nii seen loxo ca kaw yaay doom bi yëmbal ba mu neex ko kenn du mëtee xoolal ki jar ki jambax ba ca kenn ki jambax ra ba ca kenn bu rek dërëj parce que kin jaay doole kin bàyyi sànnu la ne wooy bàyyam kenn demul ba ko mbër maa ngi nii mbër bu baax nii la war a mel mbër bu riis nii la war a mel rabata daas gën gi jab rabata daas gën pataas gën ca daas gën pataas gën pataas gën pataas gën pataas gën pataas gën pataas gën ki dara ki da cege caca bax gën dura gën bras ki daas gën kii way mbër bi waaw loolu nee naa day dem de tànk bi dafa gaaw côté bi nga xamante ni mooy mobilisation gis nañ seeni làmb du gaaw parce que te yëmbal nag wax dëgg yàlla làmb da ko wuy si léegi gis nga xale yi léegi bu ñuy génn ni ñuy def fi nga xam ne mooy arène nationale bi noo ko waaj waaw ñun moom pare nañ quoi bi dee côté boobu pare nañ ci lépp wax dëgg fa yàlla te tamit suñu xel dal na waaw ndax làmb moom xëy na moo baaxoo ku nekk di wax rek mais amaana ñun moom suñu xel dal na bu yàgg wax dëgg fa yàlla waaw loolu du dara xëy na noonu la war a demee rek mais ñun tiituñu si loolu quoi ndax xam nañ suñu mbër ban façon mbër la lii tiital supporter wala muy tiital staff mooy nga yor mbër moo xamante ne xamoo qualité am quoi wala mbër moo xamante ne nii dawul jàmbaar ñun suñu mbër moom ci lépp quoi làmb ji fekk na mu pare ak ay staffam ak i mbokkam di woo waa Yëmbal yëpp nag di si woo ñëpp
waaw di woo mobilisation bi gars yi ni ñu ko doon defee rek. gars yi ñoom pare nañ ci lépp wax dëgg fa yàlla jours yi la ñuy ñaan yàlla may ñu ndam di woo tamit autorités yi nga xamante ne ñoo ngi yëmbal. te autorités yëmbal yi dañoo desee gëm mbëru yëmbal yi te nit da ngay jàppale sa gox ndax mënoo dëkk yëmbal mbëru yëmbal dëkk yëmbal ñu jox ko lu mat ay 10 bolok yow mënoo see jàpp benn bolok boo xamante ni yow da nga ne da ngaa gëm yëmbal loolu du gëm yëmbal ay bonne volontaire nag yoo xamante ne ñoo ngi ciy jàpp bu baax a baax ñoo ngi leen remercier bu baax a baax mais amul benn autorité boo xamante ne dëkk na yëmbal yëkkati 100 francs jàppale ko jaay doole su koo xamante ne yëmbal lay présenté wu buy dem drapeau yëmbal lay yóbbu nit ñi nan jéem a xoolaat ñu jéem a gëm suñu gox mbëru Pikine yi amul mbër bu siy bëre boo xamante ne day war a génn di am problème mu billet jàmm gën noonu géej waaye noonu ndax seen autorité yi dañoo gëm seen i gox fii nag moom yëmbal laa dëkk yomb na mais gëm yëmbal moo jafe nañ jàppale mbëru yëmbal yi bu baax a baax a baax a baax surtout maa autorité yi nga xamante ni dañoo nekk fii di liggéey ngir yëmbal surtout maa maire nay jàppale mbëru yëmbal ndax dafa am kees boo xamante ni dafa war a dox ci wàllu sport mbëru yëmbal yi dañ see war a yëg seen bopp joueurs yi yëg si seen bopp artistes yi yëg si seen bopp mais munoo nekk maire yow bu la nit ñi bëggee gis dañuy am problème doo yëkkati sa benn sax 200 000 wala 300 000 wala 400 000 jàppale ko mbër pour mu jëndi bolokam te bu paree sant yëmbal rek présenté wu sa dëkk loolu du dëgg beneen bi si topp mooy volontaire yi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ku si mel ni Daamloo démb woon na ma yëkkati xaalis bu bëri jox ma ngir jaay doole ak Moussa Niang gars yu bëri Cheikh Gallo Thiaw laay ñu bëri jàpp nañ ci combat bi ndax jaay doole te ñooñu gëm nañ mbër mi te ñu ngi leen ci sant bu baax di leen wax ne gis nañ lépp ñi nga xamante ne nag waaw xam na li leen war te defaguñu ko ñu ngi leen di déglu bu baax a baax ñu su mel ne ay nitam yoo xamante ne ñoo leen ànd ak moom guddeeg bëccëg te ñenn ñi génn nañ ñenn ñi xam nga waaw ñoo ngi bitim réew ñun ñoo ngi fi te ñoo ngi leen di ñaanal tamit fi mu nekk gën a leen fi mu jógee mais nañ jàpp si combat bi ndax ni da ngay gëm sa gox ndax tey jii nii bu dul làmb bu dul dara jaay doole tàllu kenn loxom bu xëyee day dem liggéey moo ngi métier xam nga li muy xëy di fere du nit moo ko koy jox bu dul làmb kon làmb moo tax ñuy woote nañ jàppale mbër mi te xam ne nii tamit nit tey boo jàppalewul tey nit it ëllëg da nga soxla ko la jàppale kon ñoo ngi leen woo pour ñu ñëw dugal seen loxo waaw wasalaam. ayca jaay doole mi ngi noonu loolu am na solo xale yëmbal yëpp loolu la ñuy jooy donc yëmbal am na ay champion comme li ma ko waxee sànq révélation yi ñi ngi ñëw xale yi nga xamante ni ñi ngi fi di toj arène nationale bi te buñ ñëwee macha allah buñ ñëwee arène nationale bi day fees dell waa yëmbal di ko ruy kon ñoom day leen bàyyi xel xale yi nga xam ne ñoo fiy génn parce que làmb mbër bu ndaw dafa metti ayca mbër looy tàggatoo rek sa dernier mot. waaw damay waxaat onze billah bisimilah ina wali yàlla di sandaat waa yëmbal di sandaat waa yëmbal waaw comme ni ko As waxee kii mën naa ni man maay moom mooy man ak ku si mel ni tamit Madiagne ñun ñoo fowandoo ñoo yarandoo ba kenn ku ne yaa wàccal sa morom jabaram xam nga kan ànd boobu noonu lu yàgg la quoi te li mu wax nii rek moo si am man bu dul làmb aw ma jotu nekk si benn buntu kër kenn di ñaan kenn parce que gëm naa sama bopp te yor naa sama métier te xaaruma nit it si dara man lu moom sama ñax moo ma ko may ak sama doole mais làmb dafa nekk loo xamante ni du affaire benn nit parce que làmb moo toll foo xam affaire de gox la affaire de dëkk bu njëkkoon nag ñun waa yëmbal dañ daan dundee làmb maanaam affaire de koñ mais léegi yëmbal dañoo xam ne làmb affaire de dëkk la moo tax tey ku fi génn rek xam nga xale yëmbal yëpp dañ lay topp mais benn problème kese lañ am maanaam kuñ jëndal suñuy bologu ticket pour booy mën a dem stade wane seen bopp man aw ma problème mbooloo de parce que yëmbal ñëpp a mu bëgg parce que loolu man maa leen ko wan quoi ndax tey bu dee benn wax bu ndaw su ma ko waxee da ngay gis ni ñëpp def ko estati tey buñ jugee fii boo amul chance boo duggee si internet bi da ngay gis samay vidéo di daw si lépp kan loolu noonu tey nit ñi bu fekkoon bëgguñu la tey duñ la defal loolu di sant tamit ñi nekk si TikTok bi di xam nga di publier samay vidéo ak samay ami Facebook ak samay amit WhatsApp ak yëpp xam nga ñoom damay gis ñuy sonn si man di jël seeni photo xam nga di jël samay son di ko dagg di def lépp ñoom tamit mënu ma leen fay parce que tey ki jënd connexion jël sa vidéo xam nga di ko salansi di ko génn kooku mënoo ko fay quoi dama leen sant si côté boobu di wax ne waa yëmbal ñun amuñu lu dul yëmbal ñun yëmbal lañ am ni ma ko waxee démb la xeex tey yàlla xam na ne àjjana buñ ma ko tegaloon tegal ma yëmbal ma jël yëmbal parce que man yëmbal sama fierté la man fu mu mën di dem yàgg-yàgg yëmbal lay fanaan si tey man soxlaw ma comme maanaam di tiitaroo beneen dëkk te bu ma neexoon tey ma génn écrit yëmbal mbooloo wala ma dem feneen tey bu ma fa demoon mooy loolu noonu ndax ay nit damay daje ak ñoom ñu naa man yëmbal nangam wala yëmbal nangam man damay xeex ndax yëmbal parce que dama fiy dégg lu ne dañuy wax ma taxaw ne leen loolu amul nangam wala nangam kon waa yëmbal ñoom laay woo si combat bi képp koo xamante ni deretu yëmbal mi ngi daw si yow rek maa lay woo si combat bii nii nga ñëw jàppale ñu
te yàlla rek tax te nuyoo bi ak woote bi yëpp ma koy jël di ko teg si loxo Serigne Cheikh Gallo Thiaw Laye parce que ñun moom lañ am ñun waa Yeumbeul moom mooy sunu papa mooy fi sunu maire mooy fi sunu président mooy fi sunu lépp parce que loolu moom moo ñu ko wan man Yeumbeul dama naan ñun amuñu maire amuñu monsieur le maire parce que monsieur le maire bi wanewul li tax ñun ñuy taxaw naan am nañ ci monsieur le maire mais kooku moom si luñ xewle da siy ñëw teew bu nekkee lu rafet da siy ñëw teew bu nekkee lenn da siy ñëw teew parce que xam na ni moom doomu Yeumbeul la maanaam sëriñ gi nga xamante ni yàlla moom moo ko def wala kilifte bi mu luy doon wanewu ko doxewu ko tey lii ñuy def nii yàlla bu dogaloon mu tourné fii nii da ngay gis mu wàcce ñëw fii nuy gars yi demaat kan kooku noonu maanaam wàcce boppam boobu noonu rek dañuy ñaan yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér ba mu ñëw ba fekkee lépp te lépp lu muy ñaan si waa Yeumbeul rek yàlla na ko yàlla may loolu noonu parce que borom xolu jamaa la di woo nag képp koo xamante ni jàppale nga ma rek si combat bi jëndal ma benn ticket bu lu mu ndaw rek maa lay sant di la gërëm di wax ne gars yi nañ ñëw jàpp si ticket yi te yàlla tax parce que ñun ticket yi lañ am man soxla ma nit di ma envoyé dara sama compte soxla ma nit di ma defal dara lu ma nit bëgg a defal na woo sama waa ESAF jëndal ma ko ay ticket booy mën a dem ESAT waaw loolu la di wax daal képp ku wax asadu an laa ilaaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah maa lay tàll sama loxo di la ñaan nga ñaanal ma ndam salaam. Aïcha mi ngi noonu Souleymane nee naa la Gora Ndoye Boye Salam production moo ñu woo arène nationale le 15 ci diggante xale yooyu waaye am na yeneen combat yu ñu ci toftal macha allah combat yu neex a neex kon ni ma leen di wax ne leen rek chaque dimanche lamb dekki chaque dimanche nga gis lu bees Aïcha que le meilleur gagne.